nañu plaisir. Macky Sall tamit mu ngi dund tamit de. tay dégg naa muy dégg naa dafa takk si grand dafa day waaj dee nag dafa takki ñaar mu ngi dund moo tax mu ngi Amérique di dawal. dafa takk non après. yow nga ne président dafa takk ñaar non dul tay takk suuf loolu mais xam naa léegi la. takk suuf bu yàgg mais nan nga def ba xam ne moom dafa takk suuf. grand bi xam na moo tax mu ngi dund grand bi tamit day waaj dee grand bi pression baaxul ci nit. grand dafa war a dund grand bi du mag moo tax mu. non mais Omar mere nga Macky trop mais nag je l'aime beaucoup xam nga takkum ñaareelam bi yaa ko siiwal. dernièrement aussi je l'aime beaucoup mais il a déconné d'accord alors amoon naa. ay non asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi di leen wax maa ngi ànd ak seen Sidi Mokhtar Mbacké di Sëriñ Bara Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngor rek yàlla da ko seen may taw bu baax a baax ku si am jafe-jafe rek jokkoo ak moom si numéro boobu mais day ñaan tamit day li si xaar gars yi Omar Sow gars yi Omar Sow nee na Macky Sall dafa takk non Omar Sow nag vraiment man Omar Sow xaw ma kañ nga ñemee Macky Sall façon bi nga ko ñemee nii quoi Omar nee na Ibou Ndaw dafa takk ñaareel te takk suuf xam nga loolu ay temps gars yi ñu ngi ko fi doon laam-laame ba am benn kii buñ ci doon tudd sax naan moom la yow nga toog ba tey nga ñëw di ko confirmer Ibou Ndaw de moom xam naa si leen Ibou Ndaw duma ko mimal dara de kooku luñ ko waxal moo ko def non gars yi réew mi dafa neex de saa yi réew mi neex na non Cissé bi mënuma ci sori quoi parce que ka moo critique Ibou Ndaw dafa takk ñaareel takk suuf mais Ibou bu fekkee loolu am na mënuñu ko woon wax rek jarul nga koy nëbbu quoi yow suñu waay nga da nga waroon ñëw yëgal ñu ko bu ko defee ñu ñëw même bu dee da nga koy defee feneen sax garaawul mais ñu def la ay heure minage sax mais yow tamit nag noo ñëwee di takk ay takk yoo xam ne waa réew mi kenn yëgu ko te Omar Sow lu mel noonu ba nga ko yëgee da nga ko waroon wax mais nga toog ba heure bii man Omar Sow nag wax dëgg yàlla gis nga ñun sénégalais yi ñun mere nañ Ibou Ndaw trop mere nañ ko ba fa mere yam mais yow mii yow sa mere Ibou Ndaw beneen level la parce que xam nga ñun dañ koy mere parce que ni mu yoree woon réew mi mais yéen da ngeen koy mere parce que seeni intérêt yi nga xam ne moo nekkoon si moom te la ngeen doon jotal leen ko wala la ngeen doon amatoo leen ko looloo tax ngeen mer lépp loo leen ko xamal fi mu toll nii da ngeen koy wax léegi nag dama lay jox benn secret yow Omar Sow fexeel ba lépp loo xamal Ibou Ndaw na nga ko wax lépp loo ko xamal na nga ko wax na seytaane xeeb dolli bu ko nëbbal dara de loo ko xamal boo defetee plateau balaa nga fay jóge waxal xam nga tey nee nga dafa takk suuf yaa génnee boobu bii di ñëwaat boo amaatee émission génneel beneen parce que xam naa ne li nga xamal bari na li ngeen xamalante bari na léegi nag rayante leen seen biir fenalante leen yàqante leen na seytaane xeeb dolli bu leen mës a juboo bu leen rafetal waxante leen lu ñaaw génne leen ay mbóot bii xam naa après tata Marème dina ko régler après ñoom ñaar la quoi mais fexeel ba li nga xamal yëpp na nga ko wax voilà ñun ci loolu lañ lay xaar quoi. gouvernement bi toog nii nag suma mbokk la mooy Ousmane Sonko man maay sëriñam man ku ma xool xam ne man Casamance ku fa dëkk xam ne Casamance amul ragal
xoolal Ousmane Sonko ko ànd ak moom doo ragal dëgg la wala du dëgg léegi nag damaa ñëw fii si géej gi nga xam ne mooy lëg Daawur Mbay pencum Ndakaaru géej gi dama koy xar gis nga gis nga yow Kounkandé yow dag ñoo yëpp quoi waaw dag ñoo yëpp parce que nag suñu premier ministre bu sell bii di président Ousmane Sonko ñun café wuñ ko quoi boo bëggee muy leer café wuñ ko dimbali ñu ngir yàlla nga génnee ko ci say wax booy waxate bul tudd turam bu ko mbubboo parce que yow dégg naa la ngeen ne yow yaay sëriñam bu ñu fontoo yow Kounkandé élection bi mu ñëwee sëriñu Amadou Ba nga nekkoon moom nga doon jàppale ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët nga taxaw ne Amadou Ba mooy gagné élection yi moom ngay jàppale léegi nag affaire yi ñëw ba fii nga bëgg a ñëw nga ne yow yaay sëriñu Ousmane Sonko ay boy yow jëriñ boy bu ñu tudd quoi vraiment bu ñu tudd yow ñëpp xam nañ lan mooy sa liggéey yow chaque année nga ne da ngay xar géej gi depuis 5 ans yaa ngi nii di ñu dik xarum géej di dem ci géej gi taxaw ñàngal dem ñibbi xaroo géej yamal ci loolu mais di tudd Ousmane Sonko naan yaay sëriñam loolu moom sequñu ko ak yow voilà respect nag jox ko ku sell ki kilifa gi jox ko respect joxal sëñ bi respect suñu sëriñ ñun bu ko dépassé xam nga olof yi nee nañ ku nekk na nga respecteel sëriñam respecteel ñu suñu sëriñ xam nga manque ñu respect weesuwul nga jàkkaarloo ñun ne suñu sëriñ yow yaay sëriñam xam nga loolu manque respect boo ko defetee nag ay pelante dina dal sa kaw bu yoon deful liggéeyam ñun dinañ ko lijjanti suñ bopp mooy suñu sëriñ bàyyi ko ku sell ki bàyyi ko bu ko tuddati waaw booy meew say meew demal meew nga ut ku la ko suukaral xam naa boo demee si Amadou Ba dina la jox loo jëndee suukar te nga bàyyi Ousmane Sonko ak waa këram naan Sonko maa sëriñam a jaw tey naa jox hélas ngir yàlla joxal hélas ngir yàlla hélas su ma waxee jox ko bu la jox dee jooy dimbali ma nga jël. bu leen dégg ñu leen wax ni on va gagner à 11h wala à midi élection yi kenn mënu ko gagner au premier tour. de voix de Pastef dina dem deuxième tour. dina dem mais mënul remporter l'élection au premier tour. amul benn sondage bu wane loolu. amul benn sondage Sénégal configuration politique fii bu Pastef am plus de 35%. amul ça n'existe pas. amul benn sondage amul donc seen voix bu tasee mooy demuñu. xamante ni mooy opposition bi tamit am émiettement bu yaatu loolu boo koy xool ci jàngat sauf extraordinaire da lay jox une forte probabilité de deuxième tour ndax ni affaire yi dispersé wu ko candidats yi ni ñu taxawee ci 9 régions am bu ci nekk candidat nga gis région yi amul candidat bi ci ëpp doole ci région yi amul candidat mooy le Bawol mooy région wu Diourbel moo amul candidat te ce que Mbacké et Touba représentent pour les élections présidentielles lu yéeme la Diourbel amul candidat am lu muy représenter ci élection présidentielle mu am ñaari candidat yu ñu xawoon a sentir trop. naam am nañ droit fuural wante su ma baat ci kaw amul kenn kuy gagné élection Sénégal tey premier tour amul kenn ku mu neex nag yëkkati loxoom ku mu neex fëgg dënam dama ne su ma baat. Oui, est-ce que oui, puisque vous n'êtes pas de Béno. Je n'envisage pas être absent au second tour ou du second tour. Il y aura un second tour pour vous, hein, c'est ça? Forcément. C'est la réalité politique du moment. Vous ne gagnerez pas au premier tour. Ceux qui vous disent le premier tour, bon, vous savez, il n'est pas interdit de rêver, hein, mais tout le monde sait qu'il y aura un second tour dans ce scrutin. Et face à qui? On n'a jamais eu un scrutin aussi ouvert. Et qui voyez-vous en face de vous au second tour? Personne, je sais que j'y serai, Inch'Allah. Peu m'importe celui que j'aurai en face de moi. bu ñu demee deuxième tour incha allah danañu gën a dajawaat xool kan moo gën ci programme yi ñu am ak kan moo gën ci Sénégal jërë ngeen jëf. wa sallallahu taala ala sayyidina secret Cheikh Sidil Mokhtar
ñaan yàlla Cheikh Sidi Mokhtar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon suñu maam Cheikh Sidi Mokhtar dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jóge woon ci Sirul Masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéwén ndax gàllaaju jat la comme mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëyti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidi Mokhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidi Mokhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpaŋub waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz